aji kawe ji mi ngi dégg ñëpp te mooy as-sami'ul basir lépp lu ñu wax mu tàbbi ci dégg-déggam lépp lu ñu jëf mu tàbbi ci gis-gisam bis bu set yaa ngi am audience ci moom juróomi yoon kooku gëjul ci moom su fekkee ko amul teewoo la it du la mën a gaar te jaaxal la waxtu julli ba la gën a jege boo jullee ba noppi diyaale la ak sa borom jëkk ko say loxo nga ñaan ko li nga bëgg te mënoo ko may sa bopp moom am na ko te mën na la koo may te sañ na ko ndax boo seetloo da nga fekk mu mën ne lu bari doo ko ñëw la ka ragal bëgg ca mucc ba di ko muslu ci moom ngir mu musal la ci ndax am na kàttan ngir nga mucc ci te mën na la caa musal ndax musal na la yoo xam ne muslu woo ci moom ba mu la ji musal muslu woo ci ba mu la dalee di jëriñ xamul luy njëriñ ba di ko sàkku ci moom ba mu la dalee musal xamoo lu lay lor lu dul lor bay sàkku muslu ci moom kon lépp lu la jaaxal rek dellul ci sa borom subhanahu wa taala nga ñaan soo amee yenn sababu zahir yoo war a toppaat ci wàllu ñaan xoolal nit koo xam ne doy na la ci sa diine nemmiku nga ci moom mbaax ak ragal yàlla nit koo xam ne nemmiku nga ci moom mbaax ak ragal yàlla nga dégg ko sooy loxo sàkku mu ñaanal nga yàlla ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ne woon na ngeen ñaan yàlla ci làmmiñ yoo xam ne moyu leen ko ci ulama bi ne loolu mooy sa mbokkum jullit ñaanal la ndax sa làmmiñu bokk ci nga mën a mooy waaye làmmiñu keneen mënoo caa mooy kon loolu mooy sa mbokkum jullit ñaanal la yàlla